salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen poulet à la sénégalaise lañ leen indil suñu nokk sa ngi noonu laaj poivron oignon rien de compliqué ñu ñëw nag def ci suñu ay épices gis ngeen ko suñu ay épices reine herbe épices la ñuy utiliser neex a tëj gis nga ko noonu nga daal di teg mu songal li def nañ ci épice nokkos bi gis nga ko noonu daal di ciy laal épice sauce bi mënta ñàkk gis nga lakk ginaar baa ngi nii moo ko tax a jóg ginaar moo ko tax a jóg bu ko defee gis nga ko ñu daal di ciy def jëlama seen ay texture épices te na mu parfumé ëpp na bu ko defee bii fumé bi la fumé bi tam loo bëgg mu saf fumé rek danga ko cay laal jëlal suñu texture nokkos avant ñu ciy def épices yi ak bañ ko ca defee ba pare xoolal ma lii bu ko defee nag ñoo daal di ñëw am suñuy ginaar raxas nañ ko ba mu set wecc lu ñuy def mooy ñëw roof ko poulet à la sénégalaise dañuy wax dañ koy roof ba mu fëll gis nga ko noonu ma ñëw xotti tuuti ci tànk ba tamit sol ko roof ba mu fees del jëlal diw ko ba mu normal bii rek bi ci mënta ñàkk bu ko defee ma jël beneen pan bi gis ngeen ko noonu di ko roof léegi benn information bu ndaw Reine Herbe Épices mi ngi en promo Auchan du 24 février au 9 mars bu leen rëcc daw leen ngeen uti épices yi trop bon gis nga ko noonu ma daal di ñëw paccal ci sama lingom bu ma paccalee sama lingom ba pare lu may def mooy daal di ci sànni tuuti xorom xam ngeen mënul ñàkk ci togg laal ci tuuti huile d'olive comme ça sama ginaar du accroché bu ma koy muusal laal ci tuuti ndox li ci des nag ginaar bi dina génne ndoxam moo koy togg ma ñëw daggati samay soble le temps que sama ginaar di muus gis ngeen ko noonu dagg bu gudd laa ko def mënul ñàkk sama diggante ci yéen ma bàyyi sama ginaar muus bu muusee gis ngeen ko ma seppi teg nee daal di jël sama soble cin bi nga xam moom laa doon muusalee ginaar yi li desoon noonu ñama-ñama yooyu dangay ñëw rek sotti ci soble si daal di yëngal ndeysaan sama yaay nii la daa toggee sauce ma daal di ciy laal épice sauce bu Reine Herbe Épices jël leen sama sauce du cube du soja du dara lu ko jéggi te xool leen sama couleuru sauce rek tuuti dëwlin laa ci dool laalaat ci tuuti ci sama nokkos def tuuti vinaigre moutarde daal di yëngal sauce bi pare na jëlal leen ma texture sauce bi xool leen couleur bi ma daal di ñëw saaf samay ginaar du sax saaf dama koy tiital rek voilà mu jël tuuti couleur rek ma seppi comme ça suñu ginaar du wow dafay continuer du jus à l'intérieur mélange nokkos bi ma desaloon ma daal ci paccal tuuti lingom def tuuti moutarde gis nga ko diw ko ginaar yi ba di jaune koko ba mu saf sàpp ma daal di teg nee li des ci marinade boobu ma ñëw def ci benn potu maïs sotti ci moutarde gis nga ko noonu daal di jëngal assaisonnement bi su manqué ngeen dolli ñëw naa ak yéen ci dressage bi jëlal malheureusement nag dama doon dressé far yàlla caméra bi yeggalewul dressage bi yëpp gis nga day ñëw rek daal leen di tegal fu mu paree mais pare na mais ani kan moo ni suñu poulet à la sénégalaise neexul et que dafay wow mais ça dépend ci nan lañ koy toggee mais le goût de ça je ne vous raconte pas neex na bay bëgg a dee jëlal mi ngi noonu lii lañ leen indiloon tey j'espère que li ma leen indil neex na leen jëlal mais nag du ñàkk sama diggante ak yéen ma ñamal leen ko gisal loolu mënul ñàkk jëlal ma daal di jël mbur bu croustillant daal di ko cay càpp ay ca mi ngi noonu Reine Herbe Épices seen ay coordonnées ngi noonu ci kaw pour soo leen bëggee coordonnées lii laa leen indiloon bu leen fàtte abonné aimer partager merci d'avoir suivi à la prochaine bisous.